kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen jaajëfal di leen ziyaara ñuy continuer suñu waxtaan ni ñu baaxoo def chaque heure bi ci ngoonu koor gi mel ni ñoo ngi ci fukkeelu fanu koor gi ak juróom-ñaar part 17 ñuy continuer suñu waxtaan yi am solo yi ñu baaxoo def di ci waxtaan yar ak i teggin comme ni ko sim bi bindee di ci ànd ak Serigne Ahmadou Diaw khassaaid Serigne Modou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi ziyaara mboolem mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ak ñu toog ci suñu waxtaan yi am solo yi ñuy def ci ngoonu koor gi di ko jaarale ci mbindum Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci téereem bu am solo bii nga xam ne mooy Nahju Qadaa'il Haaj mu mel ni mu ngi ñuy jàngal ba léegi rek ni ñu war a doxee ak ni ñu war a waxee ak mboolem ni ñu war a jëflante rek ci suñu diggante gi yooyu yëpp mu ngi koy jàngal ci téereem bi ba tax mu ni laa tadhak mu ni waam si li ajli aajatin duuna ixtiyaar wal ixtiyaaru jaalibun ila nakaat waaw waam si na nga dox li ajli aajatin ngir aajo duuna ixtiyaar ci puukaréew wal ixtiyaaru moom puukaréew jaalibun aji bijjee la ila nakaat jëm ci tiis waaw nee na ngay dox nee na yow booy dox maanaam na ngay dox rek ngir aajo te aajo jooju bu ko def mukk ngir puukaréew waaw aajo ju mu mën di doon rek maanaam na nga ko def rek te bu ci def maanaam bu ci jublu benn puukaréew rek ndax moom puukaréew moom lu tiis la loo xam ni yal nañ ci yàlla suñu borom musal laa tadhakanna dahra min xayri ajab wala tamil lil mashi min xayri arab laa tadhakanna bu ree la dahra jenn jamono min xayri ajabin ci lu kéemtaan wala tamit te bul jeng lil masi jëm ci dox min xayri arabin ci lul aajo waaw kon gis nga nee na bu ree ci jenn jamono comme ni ma ko waxee ci béy ji ci jàll ci lul kéemtaan maanaam bu ree mukk ci lul kéemtaan boo gisee daal loo xam ni lu kéemtaan la loo xam ni moom jaaxal na la loolu nga xam ni ay kéemtaan la suñu borom nee na loolu moom mooy li jar a weer mooy li jar a weer waaw wala takun multafitan bila talab fa kullu si xamaqatun naafat adab waaw wala takun bul nekk multafitan di aju gersu bila talabin ci loolu sàkku fa kullu si képp ci yi naafat dàqante na adaban ay teggi waaw nee na bul maanaam bul gersu mukk ci lu dul aajo waaw ci lu sàkku waaw nga xam ni tubaarkalla nee na loolu moom dafa maanaam dafa dàqante ay teggin waaw nee na am ndox la ba noppi it dafa dàqante ay teggin boo ko di gerso te yow li ngay gerso daanaka tegoo ko ci lenn rek lu dul dañ kumpa wala nangam nee na bul def loolu nee na daal booy dox bul gerso mukk rek ci lu loo xam ni ak sàkku nee na loolu daal dafa dàqante ay teggin lool te am ndox la it waaw mu mel ni kon loolu lañ indi woon tey muy lu jar a bàyyi xel lool. kon dañ leen jox di daje incha allah ci bisi ci kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh